waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. seet na loolu mooy sama yéene su ma mënoon soppali ko doonu jinne doon téeméeri nit fat fépp te kenn du bougé man maa ko defal sama bopp waaye mënu ma ko ndax du ma jinne nit laa léegi nag li ma man mooy keroog bi yàlla dogalee poste bi taxaw nit ka def ko ma ba ko mu doxal liggéey bi su ma ko mënee dimbali ko su ma ko mënul ma bàyyi ko moom waaye bu fa nekkul moom du jour au lendemain mën naa ko taxawu ci li muy def waaye defuma ko ngir dama bëgg jël postam dama koy def ngir lan wuute na ma jàpp ci parce que lan bëgguma liggéey bi daal suuf philosophie boobu la am na leer kon ay porte-parole ak protocole ak bëkk néeg ak chauffeur ak jaaykatu billet yooyu yëpp am solo bu ma gis ne am na vide mën naa ko def tey médecin bu waroon ñëw taxaw lu wow kong lu xeere barab boo xam ne loolu la laaj te defe ko ma jël sama téléphone wax ko nam koy waxee doxal ko nam koy doxalee bu ma noppee dem waaw parce que yéen a jooju laa am ci président mooy fépp fu mu taxaw la ca war ña ko war a def bu ñu fa nekkee nañ ko def bu ñu fa nekkul moo mën ko daa ko def te yàlla tax alors dañu gis ni que sax remarque boobu daanaka Sénégal yu bëri dañu ko def comme li nga xamante ne moom moo di wax ji da nga ko wàññi da nga gën a professionnel lan la waaw damay màgg c'est normal li tax ma wàññi wax ji mooy damay jëm mag waaw dafa am lu tubaab tuddee fougue de jeunesse mooy nekk ndaw sa deret tàng ngay wax lu la saf ak di ko def waaye dafa am at woo xam ne boo ci commencé dugg commencé xam ne mag ngi ñëw dox jëm ci yow te fekk juróomi at juróom-ñaari at nga xaaj sa dund ba teg ca li ngay dundaat bu baree ba bari bu ca tollaatee ca lay yem mënu koo weesu wala bu ko weesoo la ci teg du bari ngay góorgóorlu ci sa jëmm la may soppi nag ak la may defar def ma ko ngir nit ndax man li ma yàlla dimbalee mooy yaa gën ak yaa yées dafa yem ci man benn barab philosophie boobu laa am man sama doole boo gisee ma garaaw ma nekk force tranquille ba ñu bari jàpp ne sax dëmm laa du ma nit ndax lu na ngay wax mën na ko jàkkaarloog yow li ma ko may mooy damaa fexe ba yaa fi gën ak yaa fi yées yem ci man doo ma wax lu baax ba ma bëgg na leer de doo ma tagg gërëm ma sant ma ñaanal ma wax ci man jikko yu baax ba ma kontaan doo ma saagee ndey tam ma dem ma góor jigéen ba ma mer sama yoon nekkul ci kii wax lu baax sama yoon nekkul ci kii wax lu ñaaw parce que mënumaa wax lu baax ba ma jariñu te liggéeyu ma kii wax lu ñaaw mënumaa wax lu ñaaw ba ma yàqule te maa ngi liggéey li may jariñ sama liggéey la ak sama jom bi ma comprendre loolu nag laa jël wax yu baax yi def ko tiyaaba sante ko yàlla bég ca naa lii kat kii day mënoon na ko ca bañ a fekk waaye comme def na ko sant naa ko kay wax lu ñaaw nag lijjantiwu ma sax ndax mi ngi dundam déet boole ma ko sax sama programme parce que xam naa ne waxam ji manta tee ma war a yegg fi ma war a yegg fekk maa ngi am jom manta tee ma war a yegg fi ma war a yegg fekk maa ngi liggéey waaye fekk maa ngi ñàkk jom di bañ liggéey lam ma yéene lu ko yéesee dal ci sama kaw jomus gor muy liggéeyam toroxtaange gor mooy ñàkk liggéeyam ñàkk liggéey nag mooy du ñàkk di xëy di dem ci barab ñu lay embauché di la fay waaye ñàkk am sa sutura ak loo mooma sa bopp mooy ñàkk liggéey fekk yaa ngi koy am nag yàlla mën na laa dimbali ci des sa dund man philosophie boobu laa am moo tax tey lépp loo xam ne gis nga ma jël ko ci sama dund muy recul wala muy avancement wala muy taxaw seetlu jàppal ne sama intérêt personnel la waaye du yëfi jàmbur def ma ko parce que dama bëgg sàmba bëgg wala dem ma mer wala dama bëgg wàññi coow li wala dama bëgg wàññi wax ji wala commentaire yi ma fatt nga ne nit kay déet man sama newul ci commentaire du ma ko lire activé wu ma ko ci sama benn compte du ma ko seetaan xaw ma ñu koy def ak ñu ko deful sama yoon newul ci man lu waay mën a commentaire yi je m'en fous de ça man sama yoon ci demee li ma ñor intéressé ma bëgg koo wax bëgg koo def ku yàlla bind laa la wax jugal ci asamaan si samp ay malaayka samp ay nopp yoo xam ne benn bu ki ne toll na si ses ñëw jàkkaarloo man ubbi ko di ma déglu li ma bëgg wax dinaa ko wax lu ma bëgg def dinaa ko def. d'accord
loolu la yàlla dogal. alors Omaro malgré li nga xamante ni moom moo di acharnement bi nga xamante ni ñenn Sénégal yi amoon nañ ko ci yow bi nga xamante ni Wally doon na def li nga xamante ni moom moo di aweuse bi ñu ni defoo liggéey bi nga xamante ni war nga ko def loolu lépp terewul yaa ngi taxaw fi nga taxaw lan parce que ay wax daf ma ñorul acharnement tuuma laa teeg taf ay photo yàq der ak saaga ndeeg wax ju ñaaw yëpp samay nëw ci billaahi wallaahi wa taalaahi Pago mi toog ak Baye Zal ak ñenn ci sama entourage samay xarit ñoo ma yónnee lien yi pour ma yëg li ñuy wax ci man barke alxuraanu karim du ma ko yëg parce que du ma ko seetaan man sama nopp yi ay nopp garmi la du déglu ñaaw du ko fekkee fu ñu koy waxee sama yoon newu ci léeg-léeg ku ma miin ku mel ni Pago bi moo ñëw ne ma dégg nga diw lu mu wax ma ne ko boobu mënuma naa mu yónnee ma lien bi wala Baye Zal ma xool dajjee ku ree ba tëdd ci suuf barke alxuraanul karim lu wax ñaaw su ma ko Pago yónneewul wala Baye Zal du ma ko gis te bu ma ko gisee ba pare ay ree la may def damay dajjee ku ree ba ngolli samay tànk jug naan kafe gu tàng jël dem sama yoon fan la takk ci man bi ma gëjee gis léegi ñaata at la def wala ñaata weer yàggul noo ma gisee tey laa gën a coofe tey laa gën a rafet tey laa gën a yiw defal la taille fine au lieu de 115 kilos wàññiwaat naa 15 kilos defal naa la 100 kilos pile dégradé taille fine coofe leer nañ jongoma wow kong nag foo nag ci wow gi weesu na ko xeere gourdin lépp di dox dara taxawul waaw ana waxi nit ñi fu mu ne ci man lépp gi dox barke Sëriñ Bamba dara taxawul lépp laa wax lépp tout ana waxi nit ñi fan la taxaw. d'accord alors Omaro dañu gis ni que li nga xamante ne moom moo di Wally moment bi dafa wéet gis nañu absence ki nga xamante ne moom moo di Ndiaga Oro ki nga xamante ne moom moo di l'autre là Ameth Thiou tout ñoom ñëpp absenté nañu est-ce que loolu du def benn impact ci li nga xamante ne moom moo di liggéeyam wala sax bis bi. ngaram daan gépp bàyyi mënuñoo wéetal Wally boole ci faramaareen ñëpp bàyyi mënuñu wéetal Wally Omaro ak Pago Maodo Mbaye mii Alioune Seck ak Mohamed Seck na ñëpp bàyyi mënuñoo wéetal Wally Wally doom vidd ba keroog muy dee barke alxuraanu karim parce que li ko bunge du mbooloo du ay nit xol bala du wéet mukk ci àddinaam way naka laa la xuluqin azimi yàlla nee na yonent bi dama lay bàkk tey dama lay way dama lay jiin dama lay kañ yonent bi ne ko lu tax lu ko waral nga tëgg bind ma def ci man lépp loo ma war a wayee mënu ko si jikko ja jikko yu tedd ya nit jikko la doomu aadama la nga gënee sa naw la booy sangu doo ko simmi wala jikko jee rafet son excellence président jikko jee yiw barke alquranul karim xam naa ci Sénégal ku suma bët yi xool ñu ne yaa mag Wally waaye xaw ma ci Sénégal ku suma bët yi xool ñu ne yaa gën Wally amul xaw ma man ku ko gën man jàkkaarloo guma ak doomu aadama ñu ne kii moo gën Wally amul du ko ma gis man gisuma ko parce que jikko jëla barke Cheikh Saliou Fat Jaxate bu ñëpp bàyyi woon xol ba bëgg nga ko ak jikko ja newul foofu sax Wally tey la ay mbiram gën a dox tey la gën a xumb du wét àddina du wét àllaaxira na xol ba tàggoo nag ci liggéey fii lañ ko fekk fii lañ koy bàyyi Ameth Thiou sunu grand frère la nit ku yàlla baaxal la buñ sañoon du demee nii waaye ànd ba kenn la fan laa ne woon ci Sidi Diop daj fa lu ne wax fa lu ne fan la ma fekk fii tey waaw daj fa lu ne wax fa lu ne tey fan la ma fekk ci président Wally parce que ànd ba bakkan la woon te dafa jot mu jeex mais Omaro dañu gis yéen ñëpp ngeen sunu papa Ndiaga Oro sunu père la sunu xarit la faramaaren boolewuñu Ndiaga bi muy dëkk ak Matar ñu bokk benn appartement ki dëkk troisième ki dëkk quatrième laa leen xam di leen fréquenté nekk xale nekk ci seen biir waaye tey yàlla moo dogal mu amoon mission ci président di ko doxal mission boobu bu fekkee yàlla dafa tudd ne jeex na kenn mënu ci dara fii lay yem jeex na tàkk bu yàlla dogalee ne waru jeex dañ ko war a wéyale bis dana ñëw mission ba teguwaat ci seen kaw ñu wéyale ko te duñ ko sañ a bañ waaye dama bëgg nga xam ne mbiru président Wally amul loxo bu ciy dugg ñu ne moo koy doxal amul loxo bu ciy génn ñu ne yàq na ko na loxo yëpp dem keroog lay gën a dox keroog lay gën a neex parce que lay doxal ay mbiram xol bala na loxo yëpp booloo ñëw dugg te xolam bii yàlla def ci quelque soppeeku rek mu soppeeku baa mu cuubu baa mel neneen nu wuteeg nii mu mel ni ko Sénégal yi bëggee yëfe yàqu waaye dama ne fii mi ngi doon kii mu doon di mel nii mu mel xolam bii mel nii mu mel jikkoom ji doon jikkoom ji
te soppeekuwul barke sëñ Bamba Mbàkke na ñëpp bàyyi tàmbale ko ci man ak rakam ji Aliñ Seck Mohamed Seck Baye Zal na ñëpp bàyyi Ramdaan Faramare musique ba mu des moom képp ak Soxna Aïda rek Ndeel ak Mohamed keroog la mbir mi gën a dox. alors yow nee nga vide amul mais dañu jàpp ni que gis Maman Bintou yéen a ngi ressentir vide parce que dañoo gis ni que yéen ñëpp yéen a joué le rôle de manager yéen ñëpp ay manager Maman Bintou. non du question ñun ñëpp ay manager amuñu vide président Wally magum jëmm la xam na fi mu jëm xam na li mu bëgg bis bu ko wóoree ni ci barabu liggéey kaayam bii mu ne am na jéego yu mu war a dox jëm ci li ci kanamam te faw mu dem buddi manager indi da koy def sur le champ li ko musique jaralu ko nit ku yeewu ci réew mi te loolu yéen a ma ko gën a xam yéen presse bi ndax lim investi ci musique teg ngeen ci seen bët li ko musique jaral ak lim ci ñàkk teg ngeen ci seen bët waaye dama la ne dafa am loo xam ne boo koy wuti day fekk nga ñàkk ko fi musique bi toll nii au niveau national non Omaro sax mën na ko doxal waaw xuma la Baye Zal jinne yooyu nga xam ne ay dëmb lañ seen xel yi ay ordinateur ci nekk ay Amady Badiane nga xam ne duñ lekk duñ naan dañuy fanaane xalaat ba bët set seen bopp yi kenn xamul lu ci ne ay alaaj yu jàng ay connaisseurs yoo xam ne non duñ ay nit xam showbiz maîtriser ko nekk ay doomi géwél bi leen du Ndiaye Coumba Rose du yóbbu en Europe Hollande Belgique en 1992 boobu bu ma juddoo aw ma ñeentaat ñuy showbiz ba tey ñoo ngi dan nga leen amee ci sawet au niveau national ñu war koo mën a doxal kii jaar ndeyjoor kii jaar càmmoñ kii ne kanam kii ne ginnaaw nga leen fi bàyyi ne da ngay dem buddi leneen ca mbedd ma di ko indi président Wally soxla na manager dina am manager mais au niveau international manager du président Wally Amérique nga koy dégg wala Angleterre wala France waaye dootul fii Sénégal ndax soxlawu ko waaw parce que soxlawu fi manager li war a soxlawu ko fi mooy ay manager ko wër te ku ci ne yaa ngi bay sa waar di doxal te doo laal sa morom te lu tee mbir maa ngay dox mais Mohamed Seck rek rakam bi nga xam ne tey li nekk ci moom bàyyam Thione Seck moo ko jur yar ko def ko ci moom Mohamed rek bu jaaree ndeyjoor doxal loo xam ne te sëñ bi gras yi fi ne dañ koy doxal baalu ko raw dañoo waxante dëgg mi ngi fi yëf yaa ngi fi ku ci ne la nga war a wax ak la nga war a dox yàlla may na la connaissance boo xam ne mën ngaa toog di ko doxal ak sa bopp tey président bu doon tànn manager tey day am ñeenti manager ba fukk pourquoi li yàlla dogal mooy il faut nga am benn boo jiital mu lay signer yàlla dogal na sa Baye Zal son signataire muy signé contrat yi loolu la décidé ku am contrat jokkoo ak Baye Zal mu signé la ñu ñëw tëggal la feccal la wayal la mu jeex li des ci liggéey bi li jëm côté ndeyjoor ña ko war a def ñu ngi koy def càmmoñ ña ko war a def ñu ngi koy def kanam ña ko war a def ñu ngi koy def ginnaaw ña ko war a def ñu ngi koy def li des nag bu ñu demee ba tey suñu musique ñu pare nag pour jug au niveau international ñu tas ko ci ay gox yi fasantikoo su boobaa nag keneen ni ñëw jël relève bi jël liggéey bi doxal ko ca wàllu yooyee teg ko ci charte yu wér ñun ñëpp ñu bootu topp ci ginnaaw waaye fii au niveau international muy Ndakaaru geeg Sénégal gii man rek laa la wax man Omaro nga xam ne maa ci gën a ñàkk xam-xam mën naa doxal mbir yi ndax jafewul artiste mos ta doxee nii barke alxuraanu karim album bii ku fekkee liggéey bi ci 1 an yi ni ñu ko liggéeyee fekkee nii mu génnee nga déglu tonalité ak sonorité yi ci ne déglu thème yi mu ci way dégg changement de couleur bi ci am morceau sama yoon wéetal guddi 4 heures du matin nga déglu morceau sama yoon nga génn ci morceau sama yoon dem déglu sa thème mu mel ni yaa ngi Tanzanie toog wala yaa ngi Côte d'Ivoire wala Nigéria toog Wally ma ñu xamoon ak Wally bii différence am na ku taxaw na Wally liggéeyul doo nit ku baax maa la ko xam man liggéey fii la mën a yem. communiqué guñu waaw mais non déedéet sortie bi dara desul lancement lañ doon def réussite totale waaw non pas ay côté vente ak yooyu ñoom yuus jang ko yor ku dem seeti leen taal leen micro danañ la wax ñoom lañ am ci vente man mënu ma wax ci vente man ci côté bi may waxee mooy tey bi lancement jotee taxaw nañ lancer album bi tasaare ko ba Sénégalais yëpp jot ci boole ko clip bu bees bu tàng jër sur le plat ñu bëgg ca seen xol sedd ñu jox leen ko ne leen xaar leen nu nag ñoo ngi ñëw ñun danoo teg li gars yi di wax naan tegal foofu sa baaraam ñun loolu la ñu wax Sénégalais teg leen seen baaraam foofu ñu dem te ñëw Sénégalais fi mu ne ñi ngi toog déglu album bi duñu xaar ñu dem concentré wu ci le 12
le 12 bu jàllee le 13 ci fajar dañuy wëlbati ko waat delluwaat Sénégal ne leen nañu wéyale nag ñu wax leen album bi lan ak lan a ci ne morceau yi par benn lañuy toog jàkkaarloo presse bi di ko décortiquer dañ koy tas dañ koy tot waaw loolu kii laaj na ma ko pare tontu naa ci ba waxi yàqamte album moom waaw léegi bàyyil jéggal ma boobu question Amadou seen bës maa ngi jéggalu baal ma ko ñu wéyale ba le 12 passé ma defar plateau spécial ñu waxtaane album bi kese parce que yi fi xat na te temps bi mi ngi guddi taxawaay bi métti na ci yéen te am na yeneen ñaari question yu des yoo xam ne mi ngi jëm ci le 12 te bëgg naa ko tontu balaa ñu yëkkati jotaay bi waaw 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 loolu dina am li ngay wax nii dina am dama la ko wax léegi maam Ali dama la ne album bi dañ ko génne jox ko Sénégalais yi ne leen teg leen foofu seen baaraam ñu dem te ñëw ba album bu ñu tegee seen baaraam ñoom ba ñun ñu dem bu ñu dellu see lii nga wax dañ koy def album bi day am conférence de presse président bu la 12 passé dana toog presse bépp ñëw toog ñu décortiquer album bi moom lam ci war a wax mu wax ko ña ci liggéey liñ ci war a wax ñu wax ko caravane day am wàcc sur le terrain ay plateau télévisé ay plateau rajo plateau spécial ci site internet yi day am lancé nañ benn RTS barki Demba Ndiaye seetaan ngeen ko des na yeneen ak yeneen ak yeneen mais dama la ne kenn du tëgg tama di wokku taat mante ne kenn mënul tëgg tama di wokku taat mënuñu boole ñaar mënuñu boole jëm ci événement le 12 bëgg koo boole di def promotion album nañ ñu may nag ngir yàlla ñu concentré wu suñu le 12 bii juróom benn fara ci des ba mu jeex ba jàll ñu wëlbati ko nag wéyale album bi loolu war naa mën a ne waaw billaahi wallaahi wataalaahi wa rabbul kaabatu le 10 jeudi waxuma la ci fajar gi mercredi ci guddi xam nga mercredi ci guddi la ñuy dugg ci le 10 à partir de minuit ku mu fekk amoo billet pare nga ci mercredi moom ku tëdd ci lal nii mercredi nii tëdd te amoo billet moom jàpp na si sax doo fa dugg man maa ko wax man parce que xam naa ñi jaay billet yi te damay jokkoo ak ñoom damay contrôler fii fi toll barke Serigne Bamba Mbacke bii yaa ngi naaw nu masta naawee parce que spectacle yi président masa def Sénégal yëpp bii ci gën a yomb waaw parce que spectacle yëpp danaa am ay table 1 million ak table 500 000 bii amu ko bii amul table bee podium lañ def bee fosse bee VIP nit ñaa ngay fàq di ko buddi comme c'est pas possible lii ñu ci am ci communication nii ëpp na sax lii ñu bëgg a def ñun mën nañ ko communiquer ci une semaine barke sëñ Bamba parce que daan na fi gën a métti ñuy am 20 jours di ko gëmm di ko dóor muy daanu kon tey bu demee nii mu demee ñi naan 15 jours la ñu am ak 20 jours après koor gi barke sëriñ Bamba Mbàkke nam fi xajee sax da ko ëpp xaj na fi ba sa mbaajoo waaw dalal sa xel ci loolu Zeyna Bamba communication bi xaj na fi ba sa mbaajoo danañ ko sombi danañ ko naan spectacle boo mësta gis ci Sénégal di nga ko gis podium son lumière décor billahi wallahi wa taalaahi te di nga gis mbooloo moo mësta gis Zeyna maa la ko wax man Zeyna Bamba man Omaro maa la ko wax si ses dana fees ba veden bi bopp boo méttu danañ ko def gi safar bi barke Serigne Saliou Mbacke ma yaakaar li ma xam dafa bari pardon les gars pardon dernière question waaw mi ngi guddi waaw waaw non arrête-moi ça Khalifa calme-toi non calme-toi arrête-moi ça Khalifa arrête-moi ça calme-toi non calme-toi calme-toi kii daf ma laaj ci date délai bu gàtt bi
ndax li ngeen ci bëgg di ngeen ko am waaye léegi lu ma koy wax duñ ko am non dama lay laaj ndax loolu nga bëgg ma wax ko duñ ko am waaw léegi dama koy wax li am léegi sénégalais yi li war a leer ci ñoom mooy lii ma wax Zeyna Bamba billahi wallahi wa taalaahi dafa ëpp sax li ñu am ci communication muy 20 jours dafa ëpp 12 jours rek doyoon na fukki fan ak ñaar ñu def fii doomu taal te bu bis baa di nga ma fekk yow fi ma toog nga ko laat ma kott ma fóon ma na ma garaan waxoon nga ko bañ yegg ca li ma tax dama ko maîtriser parce que daraan gën a metti nii ñu koy gérer bii dafa yomb bu événement bi dafa yomb de bii barke Cheikh Saliou Mbacké président mës a tëgg lu yombee nii 40 ans yi nee na fête la festival la déggoo festival amul fay dafa mënul ñàkk ndax fi jamono toll ak charge yi ni mu mel waaye festival amul fay romb la ñëw dugg président day festival événement wul bis bii bu ci séentoo ñaar téeméer bi mu yóbbu këram yàlla bu ma fanaan barke Serigne Bamba Mbacké daa pare pour jël alalu boppam investir ko ci bis bi buy ñàkk buy gañe lu mu am baax na mais nag Sénégal yi bég mbégte la jiital waaye yow bii ngi jeex nga naa ma ban dig jël yow nit nga yow déggoo mën a leen ba xalifa dama lay xam na la munoo taxawaalu ba biddanti xaw ma da nga doon nelaw xaw ma foo demoon ñëw fekk jotaay bi waaj a jeex nga ñëw pëttaxlu di wax lu la saf yii nga may laaj yëpp wax naa ci ba pare man nee naa la mercredi soir comme fekk amoo billet pare nga ci événement bi arrête-moi ça te nga tëj sa gémmiñ bul ma yëngal waaw nañ ko saa su ne day ñëw day indi benn innovation ci li nga xam ne da ci jógee gars yi président woote na de nee na il faut que ma ñëw moom la ma pako moom la ma waaye kon dimbali leen ma mu gaaw yow loo wax ni muy duggee waaw loolu moom surprise la maas loolu moom xippi say bët tey xool di nga ci teg sa bët incha allah waaw seen diggante léegi nii moom gis